salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu mbokk internetu Lansar TV ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax mbokk yi tey dañuy ñëw ak yéen ci ay ñaan yoo xam ne ci ay sàbbal ci ay tudd borom bi yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu julliwaan ba pare ba sëlmal daka daan def dinañ ci ñëw ak yéen ci ay yenn yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def waaye dinañ ko bind ci écran bi ci français ci ñi nga xam ne xëy na jotuñ mën a lire arabe su boobaa ñu mën koo mokkal soo ma bàyyee xel léegi incha allah ma ñëw sa yéen mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu julliwaan ba pare daan na wax lii wa an Saabaan jëlee nañ ci Saabaan radiyallahu anhu qaala mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam iza ansarafa min salaatihi bu julliwaan ba wëlbatiku ci julleem maanaam bu julliwaan ba sëlmal da daan wax astaghfirullah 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 ba muy ñetti yoon mu wax ñaan bi allahuma anta salaam wa minka salaam tabaarakta yaa zal jalaali wal ikraam loolu li muy firi mooy allahuma anta salaam mooy yow de yàlla yaa di boroom mucc wa minka salaam te ab mucc ci yow rekk lay jógee tabaarakta barkel na yaa zal jalaali wal ikraam yow mi boroomu màgg ak boroomu tedd nga loolu lay firi kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu julliwaan ba pare daan na wax astaghfirullah ñetti yoon wax ñaan bi allahumma anta salaam wa minka salaam tabaarakta yaa zal jalaali wal ikraam ñu ñëw ci ñaareel bi mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax lii tamit wa an Mughiratu ibnu Shu'ba jëlee nañ ci Mughiratu ibnu Shu'ba radiyallahu anhu mu ne anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana nekkoon na iza faraga min as-salaati bu julliwaan ba pare wa sallama ba mu sëlmal bu julliwaan ba sëlmal day wax laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir allahumma la maanica lima actayta wala muctiya lima manacta wala yanfacu zal jaddi wa minkal jaddu loolu li muy firi mooy laa ilaha amul benn buur bu yeewoo jaamu ilallaha ku dul yàlla waxdahu moom dong laa sarika deesu ko bokkaale lahu di ko ñeel lahu moom rekk moom al mulku nguur wa lahu moom rekk moom alhamdu cant wa huwa moom yàlla ala kulli shay'in ci bépp mbir xadirun ku ci am kàttan la moom yàlla moo mën lépp allahumma yow yàlla laa maania amul kenn ku mën a tere lima aatayta ci li nga koy may waaye wala mu'tiya amul kenn ku mën a maye lima manata ci li nga koy xañ bi maanaam mooy bu ñëpp ne woon ne di nga am nangam te yàlla namu la koo jox ala kulli haal ne doo ko am waaye bu ñëpp ne woon ne nangam ji doo ko am yàlla ne na lii di nga ko am dañuy sonn rek waaye loolu di nga ko am ndax yàlla rek moo mën a joxe waaye yàlla rek moo mën a xañe wala yanfa'u zal jidda wa minkal jiddu maanaam loolu luñ koy tekkee mooy
maanaam loo am sens wala loo góorgóorlu li yàlla ne loolu ngay am ala kulli xaal ne loolu doo ko weesu. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii tamit daan na ko def maanaam bu julliwaan ba pare da daan wax laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir allahumma la maani'a lima a'tayta wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'a zal jidda wa minkal juddu. muy ñaan ko am solo, muy ñaan goo xam ne képp ku ko ñaan te gëm ko di nga gëm ne ne yàlla rek moo mën a joxe. kon nag heure boo xëyee su boobaa ci li nga war a nekk di nga ci nekk, waaye nag ci li nga war a am moom danga koy bàyyee borom bi subhaanahu wa taala xam ne ku am moo la jox waaye ku ñàkk tamit moo la xañ. mbokk yi, ñetteel bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ne wa anhu jëlee ko ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku sàbbal yàlla man sabaxa allahu fi duburi kulli salaatin mu ne képp koo xam ne danga sàbbal yàlla ci ginnaaw bépp julli, maanaam nga julli ba pare nga daal di wax subhanallah salaasan wa salaasina fanweeri yoon ak ñett muy 33 fois wa hamidallah nga wax alhamdulillah salaasan wa salaasina fanweeri yoon ak ñett muy 33 fois wa kabarallah nga wax allahu akbar salaasan wa salaasina fanweeri yoon ak ñett muy 33 fois soo paree nga daal di koy mottalee téeméeri laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. mu ne loolu de ku ko def gufirat xataayaaw yàlla borom bi subhaanahu wa taala dina la jéggal say bépp ñaawteef. mu ne wa in kaanat donte tey ñaawteef yi dafa tolloon ni misla zabadil baxri comme fuuritu géej gi, am ñu koy firee duusi géej gi. kon lii lu mat a bàyyi xel la. bu julee ba pare nga def subhanallah 33 fois walhamdulillah 33 fois wallahu akbar 33 fois soo paree nga mottalee ko téeméeri laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. yàlla jéggal la sa mbooleemi bàkkaar, sa bépp bàkkaar boo xam ne amoon nga ko, yàlla borom bi subhaanahu wa taala daa di la koy jéggal. mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàppoon ci loxoy Muaz mu ne ko yow Muaz, waat naa ni de man de ku la bëgg laa. mu ne ko yow Muaz, maa ngi lay digal ne bul bañ a wax lii ci ginnaaw bépp julli. mu ne ko ci ginnaaw bépp jullik farata fexeel ba bul bañ a wax baat yi mooy allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. li muy firi mooy allahumma yow yàlla, allahumma yow buur, a'inni yàlla nga ma dimbali ala zikrika ci ma lay tudd, wa shukrika may sant say xéewal, wa husni ibadatika te may rafetal sag jaamu. mbokk yi, muy ay ñaan yu ama am solo. mbokk yi, yàlla bu dimbaliwul doomu aadama du ko mën a tudd wala muy sant xéewal yi ko borom bi defal, wala sax muy rafetal di sellal jaamu bi muy jaamu boroomam. yàlla nu yàlla defal dégg ak topp,
dañ leen di ko doon fàttali rek di ko fàttaliwaale sunu bopp ndax yeneen bi def ginnaaw bépp julli sax bari na waaye dañ ci indi woon yii rek waaw ba beneen yoon rek incha allah ci beneen vidéo ñëwaat ci yeneen yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam